man maa ko ndi gëm loo ko net yaa man parce que pourquoi am la ko yaa man dama leen natt ñoom ñaar âge bi day joué parce que man bëri naa xam naa fi mbër di toll beneen bi si topp Franc dooley Tapha Tine fi les pare fii jëm ci kaw ak dooley Franc mën na ko porter mais dooley Franc ak dooley Tapha Tine li départ ci kaw tànk yi Tapha Tine mun ko porter moo tax ma ne ko heure ba dalee ci kawam rek foo ko jëmee mu jëm fa kon moom combat bi moom amul lenn loo xam ne bett nañ ci wala ñu ci am xel ñaar parce que âge bi day joué te booy bi xale la te dafa bëgg booy bi xale la te dafa bëgg de dafa gëm na lamb ci loxoom lay mujjee. te am nañ ci yaakaar pourquoi am ñoom ci yaakaar mooy ñi ci lamb yi daf leen ci fekk de ni mu des fi nekk ñi koy booleel boo génnee rëg-rëg génn ay général Malika bu dee boo ñaa la wala si tey ñoo ko njëkk a takk ngemb ci biir arène bi kon daf leen fi fekk kon am na ñu ko jiitoo moom mi leen fi fekk si nag am na lu mu war a ñëwee te bu ñëwee ñu xam ne agsi na ki koy frère nag lamb la mu luguma cee xuus raay ba ci kanam. Franc daan na Bombardier daan na Tapha Tine daan na Ama Baldé non Eumeu Sène. Forza tey waaw daan na Ama Baldé. waaye mais ñooñu mu daan ku mel ni Bombardier ku mel ni Tapha Tine ku mel ni Eumeu Sène est-ce que du dafa am différence de doole digganteem ak ñoom moo tax boobu léegi déggugul mu ñël am moom dafa am lu mu àndal. dama gis ne ni mu ëppee doole Eumeu Sène ëppee ko doole Tapha Tine ni mu mujjee bërki démb noonu la ëppee doole yeneen booy ci kanamam yëpp parce que doole du caaxaan doole yàlla bind la ci doomu aadama doomu aadama mi ko yàlla defal nag mottali bi mooy am xelam sama leen am nan laa ci xam nga am doole yomb na mais nan laay liggéey sama doole moo jafe Tapha Tine néewul doole mais nan lay liggéey ci doole mooy problème am doole man caa liggéey moo gën loolu mooy problème bi. jërëjëf Abou Franc kenn gisagul ku koy arrêté dafa mel ni aussi à l'époque bi Bombardier bi Yékini jógee rek presque Franc mu ngi ci 16 combats 16 victoires vraiment moom daal mu ngi tey xelu gars yi. daaw il y a 2 ans gars yi dañu defoon assise nationale arène nationale Djibril Seck directeur général INSEP xam ne xam-xam kese la mu ne fii ak 5 ans la ci kii xale yi ŋànk lu simple ñoom ñooy moom arène bi te li mu waxoon mu ngi bëgg a feeñ boo nee Franc ne Reug-Reug ne général Malika ne Serigne Ndiaye wax ñoom ordinateur ñoom Doudou Sané xale yooyu ñu ngi bëgg a moom arène bi Tony Junior c'est même Tony Junior merci de me l'avoir rappelé dama ko invité émission mu ne ma li coach Moussa ak père Mbaye Ngoné wax loolu la wax nee na ñi war a daan Franc bëri da leen raw ñi koy daan ñi muy bëri nii ci kaw ñi koy daan ñooñu duñ ko daan ñi ko war a daan ñu ngi si te effectivement da leen raw waaye nag merci ñoom général Malika Tony Serigne Ndiaye ainsi de suite pour ne citer que cela waaw rek daan malheureusement ko jotee noonu malheureusement xam nga seuil de performance dafa am foo am lu tubaab di woowee seuil de performance seuil de performance parce que xeer boo ko sànnee c'est pas pour rien que demul éternellement ci kaw dafay atteindre seuil boo xam ne su fa yeggee ci kaw ci suuf la jëm Franc dina yegg foo xam ne dootul évoluer day obligé ñëw di wàcc xale yi di yéeg forcément dafay am télescopage ñoom dañuy daje xale yooyu di yéeg moom muy wàcc xale yooyu ñoo koy daan mais pas ñoo koy daan boo xoolee dañ ne xale Franc soo jógee si Bombardier jógee si Franc jógee si Ama Baldé jógee si Eumeu Sène buñ ne daan nga Tapha Tine du bett kenn déedéet lu war a mën a lu war a mën a nekk la mais ku ne jàpp na ne am na ay avantages yu Tapha Tine amoon si làmb ji malheureusement xam naa loolu la ko ngay wax ne ko fexe touché il a essayé mais ay coups en l'air rek la non il n'a pas pu l'exploiter oui c'est des coups en l'air qui donne non seulement yow da nga siy ñàkk doole maanaam da nga siy épilé wu mais yow sa cible boo amee une ou deux yoo xam ne mënoo ko jot mais loolu da koy gën a may chance donc loolu moo gën a dugal kii malheureusement nag man li ma jaaxal raay mooy manière bi néew ma Tapha Tine mënul daan mais manière bi mu daanoo man ba tey mu mënu ma ko comprendre waaw mu nekk loo xam ne nag Franc est devenu une réalité il est devenu une réalité def na loo xam ne série de victoire boo xam ne kenn mësu ko am nekk loo xam ne il faut forcément ñu compter avec lui Diaw Fara noo gisee Franc boo daanelee rek ñu dugal suñu invité nag waaw je pensais que ne combat Tapha Tine ak Franc
dama jàppoon ne Tapha Tine ak combat Boy Niang moom moo waroon nekk maanaam la photocopie conforme du combat Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Franc ci la waroon tirer leçon ni mu waroon def bi arbitre sifflé mooy Tapha dafa doon remise taxaw xaar parce que tout le temps Franc day bëgg a ñëw parce que Franc am na parce que maanaam tey Tapha Tine dafa am chance ay kuwam di dal parce que moom moo ko sut ay cër comprendre nga maanaam tey mu nekkoon tey combat boo xamante ni pratiquement combat la woon boo xamante ni bu fekkee tey maanaam kii tey Tapha Tine li ko sonal ci combat bi mooy dafa douté wu ci les derniers combats maanaam ci les derniers instants du combat parce que pression bi ñu ko dundaloo dafa metti moom Tapha Tine tey làmb il est temps que nag moom maanaam mu jaral ko moom Tapha Tine parce que tey làmb maanaam daf ko apporter loo xamante ni tubaab ne il faut maanaam rendre César ce qui appartient à César maanaam tey mu nekkoon tey combat boo xamante ni ki mu doon bëreel donte maanaam xale la waaye nag loo mën a waaxu xam yoon wi da koo gën comprendre nga tey Bawol am na chance bu ne waaye na ko làmb jaral moom ki nga xamante ne maanaam tey moom mooy Tapha Tine parce que la pression elle est énorme ci kawam comprendre nga tey ki mu doon bëreel nag maanaam il a fait ce qu'on l'appelle l'apprentissage de la lutte sénégalaise tey ki nga xamante ni champion yi ñuy tudd ci làmb yëpp daje na ak ñoom maa dajeek Doudou Sané maa dajeek Serigne Ndiaye 2 comprendre nga Forza waaw maa dajeek Tony Junior ainsi de suite maa dajeek Ngagne Sène maa dajeek ordinateur maa dajeek Ngagne Sène waaw ak ordinateur tey waaw ak ki nga xamante ni tey moom mooy Bébé Diène te maanaam tey Franc chance bi mu am mooy wax naa ko sànq il a fait l'apprentissage de la lutte sénégalaise maanaam il a le sang séeréer qui coule dans ses veines aussi comprendre nga tey ki nga xamante ni tey dafa dem fu ñuy wax Marloj dem Joalo dem fépp ci àddina bi comprendre nga ci wàllu làmb ba mandi li nga xamante ni moom mooy bëre kon accroché ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine ba pare li ci doy waar mooy Franc dafa maanaam dafa bëre champion bu ne maanaam tey ci làmb te dama koy faral di wax kii di Franc kii di Reug Reug luur du leen jaaxal li ngay indi ba jaaxal leen mooy résistance boobu koŋ ak loo xamante ni bu arbitre sifflé nga fetal jaxaar dox seen kaw duma leen comprendre nga ba ñu maanaam tàqali ko seen sago nga door leen a jàpp mën leen a daan mais su fekkee à chaque fois da ngay benn la ak ñoom nga may leen ñu xalaat ci biir géew doo leen mën a daan alaaji raay ba doo leen mën a daan mais li mu wax dëgg gu leer nañ la mais aussi am na lu xew man lu ma seetlu loo xam ne remarque la bu ma def man en personne mooy Tapha Tine vers les années 2007 2010 dafa nekkoon mbër moo xam ne dafa amoon direct parce que xam nga pied droit bi Franc teg te Tapha Tine mënatul xeex lu dul benn loxo loolu mooy dëgg gi mais gauche bi léegi mënatu ci dara parce que bu njëkk dafay dóor arrêt déplacé wu boo déplacé wu droite mu yéeg la ak crochet droite wala boo leen dawee daje mu kor la wàcc la soog a génni loxoom mais léegi arrêt la amatul parce que Franc booy bëreeg moom da nga ko war déplacer di ko tooñ di génnaat. mais lan moo ko xañ ci combat bi. xam nga lu ko xañ. dafay gën a doon mag. di gën a perte ay repères am. ak fausse garde ban ko parce que loolu poids bi mu jëloon. ci combat am bi mu bëree ak Eumeu Sène ak Balla Gaye ci la commencé perte réflexe boobu. donc. raay fausse garde mais moom laa bëgg a wax. agilité boobu la ko tegal mënu koo xeexee su koy xeex nu koy laxas man nag dama gis ne man fi nga gisee wu ma man fi ma gisee man Tapha Tine comme ma Franc dafa bëre dégagé moi ne m'approche pas maanaam bu ma jege bëggul woon jàppante bi mais Tapha Tine ak taayam ak coup yu mu largué su ko def ko boole ak marche dugg ci garde waa ji ñemee encaissé coup mais samay coup na dal day am dara mais mënu ko ndax fausse garde bi moo ko xañ loolu non xalaat rek fausse garde bi moo ko xañ loolu njuga fausse garde bi moo ko xañ loolu pied droit nan ko tegal day laalante ak pied gauche Tapha Tine foofu su Tapha Tine di déclenché nu koy laxat fi na dafa perte agilité par rapport ak masse musculaire voluminose pondérale bi mu jël dafa jouer ci lenteur yi loolu dafa nekk mu gën a am lenteur boo xam ne du am explosivité ba suba du daan Franc ni fekkee nii la en tout cas Tapha Tine bu fekkee ne dafa bëgg a continuer ci arène bi il faut que aussi mu changé waat bëreem parce que dafay gën a yàgg ci arène bi mais di mel ni kuy gën a manqué agilité di xalaat bi bari moo tax daal xam naa Bawol daal xam naa ne Bawol daal jàpp naa ne pour que ñu am roi des arènes peut-être
yaakaar naa ne ci xale yi nekk ci suuf laa ko gën a xalaate daal ba kan nga yaakaar kii mu nekk roi des arènes Bawol Mbaye Gouy Gui wala Mor Kankang ñoo fi nekk di percé dinañ ci ñëwaat sunu gan ñëw na kan micro nga ne Mbaye Gouy Gui jëlal sa micro dégguma li ngay wax mu ngi noonu am na micro micro Mbaye ngi wax ay balde nga ne Mbaye Gouy Gui mooy liggéey kay xam nga loolu arrangé wu ko. ah sama xarit la rek sama xarit la de. liggéey yàlla may guy gi sa. mooy liggéey kan liggéeyub lan mooy liggéey Tapha Tine pour mu ba billaahi pour mu jàll.